الله وهاب يا رزاق يا ملكي لفت وهب لي وسكن يمكن الآن ضيقي أجل عاجلا بالبشر مع مرض حتى أقيم لدين الله أركانا يسير جوعي توبا وحمني وقني أدورا وتري بسم كان لك السماء والأراضي والهواء بها مشارك ليوت مشكوبنا أجب سلبسي من حسن دي محمد وتبلي فائق بنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي شير ñep شير جوري ñep نجيتل ci ahlu tasawuf ci ñi nga xamne ñoo gëm xam-xam yooyu suufiyanke di jàllale bo ci jiitale Cheikh Mouhamadul Muntaxa hafizahullah wa raa kon day mel ne kon dana mën a yóbbaale ñëpp bëggoon na ñëw akub ab leeral dong nag ci laaj bu ma laajoon ci Daaru Salaam kër maam Cheikh Anta Gaawaan qaddasallahu sirra loola jur luy niru coow ci ñi xam ne dañoo bëgg coow xam naa balaa booba may sant ñi nga xam ne ñoo bokk coono bi liggéey bi wax ma tiitaange ji ma am moom la am leeral ci ay yëf yu am solo yoo xam ne bu yor tudd moom nee na xool na ci ak kilifaam nangam kon du jar tudd ndax bala nga ko tudd nit ñi daal koy jël waaw ñu de ay julit lañ mu'minina lañ mu'min sooju al ko kii ku bëgg a laaj ko mooy mu'min kem tulay la ko ci son borom sarax muslim kem tulay la ko ci son borom sarax muhsin kem tulay la ko ci son borom sarax di taalibe bépp Sëñ Bamba kot rek donc nga xam ne ku ne ci tool bi laa ku ne ci tool bi laa toolu Sëñ Bamba bi ñagam bi di ko aar la Cheikh Fall waxoon sëñ bi génne mu dëbal pawse yi ni mag ñi di ko yéem Cheikh Fall ne sëñ bi day daa tedd rek baax rek waaye xam ne am nekk la ko yàq ci biir lay juddoo am na ay ñu wax ci biir sama laaj boobu ma laaj rek laaj bi mooy gaa yu baax yi sunu gaa yu baax yi sunu mag ñi mag Sëñ Tuubaa yi ñi ngi jàng xeetu awliya jàng lu nekk ku ne ci noonu di dellu ci Xuseyri di dellu ci yu mel noonu ngay fekk sifatu safwa ngay fekk karaamay gaa yu baax yi ak seen tolluwaay ya yaakaar naa sëñ Masamba bind na ca ci xadaraat yooyu sëñ bi daa waxtaaneeg daaira ak dayiqa kàngam ya téere boobu ba tey génn ko ci simsaam Muhammadan maa ngi la koy woowaat nga téere bu gaaw génn mat na ko ñi doon wax naan diwaan luy diwaan maa ngi ko xamal ñoo ne yaakaar naa buñ gisoon téere ba dana leen gën a leer ñi wax diwaan ñoom xanaa jànguñu xanaa Muxaddamatul Xidma waj ma bayni wa bayna ahli diwaan ma nga jëm Muxaddamatul Xidma loolu moom tam jànguñu ko waaye dongay daara yooyu
saa daara yooyu nga xam ne ñoom la bokkaloon daara ca keer ñoom moom xam nañ ma waaye nit ñi moom kenn ku nekk da nga ragal ku ne sa bopp dara doy waaw ku taxaw woon wa al birri wa taqwa day mel ne fa adduna moom ñooñee nga xam ne teesu Basiru Ngom boobee moom surtout sëñ Roxaan Ngom ba ci keer doon wax ci sëñ bi lu bon a bon tees bi moom muy fi soppi naa ko keer waaye fekk na mu ñëw Sénégal man kot rek dong maa ko def ci ay danse yu bari yoo xam ne doo ko leeral ci kaw nag ndax loola kon nangam moom dogal na leen gànt ñooñu nga xam ne xamoon nañu ma boo ma ñibbisee ba tey na ma nekkoon keer di nekk di jéem a sañe yoon wi tam tay kattan ba ma koy def wéet naa ci wédiki fii di ko def wéet naa ci laaj boobu ma laaj ma dama mar ku ne bokki donge dara yi fi moom ku ne wax nga dëkkale moom kër gu la neex waaye moom am na taw fexe ji sëñ Bamba joo xam ne ñoo dëkkale foofu ñëpp mën na maa wàcc alxuraan ne amuñu ko buñ ko amoon seen xol set waaw su borom taw fexe la ma ci sëñ Bamba mu di ma xamal moom di ma wax ay bagage di ma ko jox loolu moom neex na xare ci lu am rek la jant fenk na moom njaayeen bi xam ne dafa yéex a xat di far ba karmat muy laaj ba xam ndax jant fenk na jant fenk na de neex na xare léegi mënu si dara kon loolu moom ay tawfeex yu bare yooyu may wax ci mag ñi naan liñ yor man dama lim ba juróom ñoo xam ne seeni secret yi lañ ko joxoon teg naa ci bët loolu wax naa ko ci ay waxtaan yu bu yàgg moom waaye xam naa gars yi ñoo dégg ñuy wax wax yu xorom yoo xam ne ab dongab daara war naa kawe wërif loolu waaye li gën a métti mooy ñu tëggaat wax ji ba mi bi gën a ci mbedd mi loola lay dégg man de fa ma nekkoon ba ma xam ne tey faraay ne ba keroog mooy fekk Sëñ Bamba waaw yoon bi nag moom kenn moom ko kurul Sëñ Bamba moo ma ci dugal moo ma ci boole ca maam ya sama sa samba Sëñ Samba asu sëñ Manaar ak maam Gadd ak sëñ Mor Joor ak xali mutu sill ñooñu day ñoo boole ci yoon wi waaye ne kon kenn mënatuma ca génn kenn mënu maa tee it doon soldaar Sëñ Bamba ndax ab seex xam laa kon te ab seexam mooy ab soldaaram bagage yi rek laay laaj bagage yi man yor naa ci ñiy laaj maraw yi ndax kon moom te moo ko wuti foofu mu gis man Cheikh Mouhamadunil Mourtada qaddasallahu sirra jox na ma 1er décembre 1995 sëñ diw sangam dama tudd turi moom it ndax boo ko tuddee mën naa am nit ñi ne ko nangam 1995 takkusaan am na fa gars yi mu jóge Sénégal ne fi moom ba mu taaya ba nag joxe kaas ba mu naan ba mu digg mu joxe gars yi naan maa ci mujj ci kaas ba keroog ma ne ay waay su ma mënoon na ji jël kaas bi waaye booba ña fa nekk maa leen xam waaye xamuñu ma 1er décembre 1995 sëñ bi daal di ne waaw ngeen may ko daa am lu muy wax ñëpp génn maag moom ak yàlla xanaa laaj ma ko xëy xanaa de nekkoon du génn ñëpp booba
te moom bu dee boobu saxi si boobu minuma xanaa batin kay bi la may mene moom mbaa ne ma loo waxoon ma ne ko samay maam ak samay baay ñi ngi amee yàlla ci Sëñ Tuubaa kon maa ngi koy wuti ci yow waa di kii di xool ay bagaasam fekk gannaaw naa ab asanda ak big photo dal ko koy junju mu jël ko bind ca lam ci bind jox ma ko daal di yëkkati baaraamam ca kaw daal di ne moom bul ko wuti adduna su ma dikkee Sénégal dana la dolli la ci jiitu it la jiitu muy wax lii dama laaj ne ma loo waxoon mooy lu ma bind ci lettre ba ma ko joxoon ma wax ko loolu ne ko samay maam ak samay baay ñu ngi amee woon yàlla ci sëñ Bamba kon maa ngi koy wute ci yow yuruma dara de waaw loolu la fàtte woon yuruma dara de waaye li ma xam ci sama bopp mooy musuma mooy yàlla sëñ bi yàlla ku ne mandi na ci kooku xamul seromam sifuru xamul dara kooku ko xamul dara donc moo naan diw mandi na ci yàlla loolu moom ci tasawuf ci ma dund ca njaarim ja loolu neex naqari la njaarim boo may nekk ci ca mag ña kenn benn yoon laa génne ko gone gon fa fekk kenn musuma fa fekk kenn képp laa fa musa fekk te it dama ko jort rek ndax booba teggin yi du ma nekk di xiin yi loolu tawfeex yàlla ko mu neex ak comme naqari innal fadla bi yadillahi yutihi man sha wallahu dhul fadli azim ku ne kat moom kat mar wa nangam mar naa de ndax li may naan a neex sëñ Bamba day dana may joxe bagage loolu neex naqari la wa ma bi ni'mati rabbika fa hadis waaye mën a féete le baax na xaside yii ñuy wax ne dama caa wax dara xaside yii de sama gaay yi ma àndal ku ci daw leen a joxob dog sas wi noonu ko suñu seew defoon képp koo xam ne da nga ne maay sa jawrin wérdu maaxuus bi da nga koy def loolu mën laa xam ko xam leneen nda ko def wérdu maaxuus bi farata lay doon mën ngaa bàyyi ma jox lépp te jàpp ca loolu man la engagé wérdu maaxuus wi mooy buum gi nga xam ne moo dox sama diggante ak sëñ Bamba moo dox diggante ñi may tuddoo ak sëñ Bamba loolu moom ku xam leneen moom la xam man sama dund gi dama ci bëgg lu leer naññ justification méthodique lay def ci yu bari sëñ Bamba mi daanaa wax keer ni leen sama maam seet nañ ko ba mu wér ko kon dama ko seetaat waaye bi ma dikkee keer dama bëgg tajriba saxsiye bi dama def listixaar ñu ne ma tariqatul abdil xadim as-safil mashrab loolu nga xam ne kon yoonu al abdul xadim boobu nga xam ne moo set tub naanu sell xam ne loolu man léegi jëlituma ko ca bàyyi ak maam yi waaye man sama borom la gone yi di yéen de laa bëgg dimbale waaye yàq adduna li may tuddee yàq adduna ndax xam naa ne sama bàyyi ne sëñ bëgg ma dina ne nit ñi mën nañoo ñu yàq tawhid ma ne waaw ndax boo leen xoolee boo yeexee toqe kon daal xaside yi xam naa ci ay secret xam naa ci secret su ma ko tuddee nag bu ne xaside sàngam bu kenn ñëw di ma ko laaj lu ma wax rek nit ñëw ne laaj ko déedéet Jalibatul Maraqib xam naa ci dara xam naa ci secret bu tudd Nurul Anwaar nit joxuma ko loolu neex naqari la yàlla moom ay sarax waay sun ka nga mi mag ñi juróomi secret mag ñi yéen suñu waa joxoon teg naa ci bët am na ci yoo xam ne moom lay def muy secret yi Sëñ Tuubaa joxoon sama maam ya ay maam seen secret jot naa ca loolu neex naqari la waay sëñ baa ngi may jox yeneen yum ne jox na ko
maam Cerno Birahim loolu it neex na xaral de jox naa ko nangam dolli naa ko ca nangam loolu it sëñ moo ma ko sarax waay dama koy tiitar bu baax a baax a baax comme neex ak comme naqari kon moom yu baree bari la yu tëdd yoo xam ne sëñ Murtala ba ma joxee secret boobee ma di ko jëfandikoo ne ma bul ko wuti àdduna jalaal gaynde googu nga xam ne mooy rawxaan bi yéena ma ci sama néeg fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur comme neex nga weddi ko xam jalaal ma nga ca xam dara ba ma ko joxee ak weer wi ma ne 95 1er décembre 1995 ba tey wenn weeru yàlla wu teru ba jàll te yàlla joxuma ca secret min xëyri wàcc te xaw ma ko loolu saatu fadlullahi yuti man isha ay waay doomi mi soxna yi teeñoo jéem rek teeñoo jéema fi may wax ne jaar naa fa loolu loolu yàlla la uman tadalika allazi qad fata min allaha wa amara aw xaata bi tawbati nusuuxi wal iqbali ila ilahi fasi bil kamali ku ko dabaatal ci yàlla ñëw ci temps bi espace lépp mën a agsi waaye maa ngi li may laajtu am naa ci ba mu doy sëkk fi man waaw ay waay dama yërëm rek ndaw ñi njëriñ gama ne kon booba la ma doon naan mag ñi Sëñ Saaliwu mi Sëñ Saaliwu qaddasallahu sirra 81 la ma joxoon dara suñ bëkki Madina noona Abdou Xaadir jox ma wérd wa Cheikh Saaliwu joxaat ma wérd wa ay ak yu bare yoo xam ne moom mënu ma ko lim ndax dafa jaxasoo nag mag ñi nag loolu moom dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadli azim wax ji kon acci nañ ko ñaawal ko lool ay waay ñooñu tuubu ilallah ñi def loolu nañ dellu ci yàlla Moussa Diop alkoki yu mii di maanaam parce que maa ngi yéene deltu gannaaw ci xeexal sëñ Bamba parce que mu ko yéene de waxoon naa ko ca Daaru Minaan ca franc-maçonnerie ba ma demee nag ba yëf yi di bëgg a jéggi dayoo ma ne duutuma ci wax boo ma waxee ba tey daanaka kenn diggatul ma wax ca waaw booba ay kilifa nga fa teew sëñ Modou Lo Ngabou sax jël na kàddu ne déet nangam ma ne ko déet sëñ Bamba moom ku jóg jëm ci moom ma aw ci sa kanam waaw loolu yu bëree bëri keer googee ba ma fa nekk wéet cundum ca liggéey ba moo ñëwee fii ci salafi si wéet ci cundum ba may wax ci fara mosu ñori wéet ci cundum waaye nag buñ toll moom tëratuma yooyu xanaa maa ngi tal nag tarbiye gi tarbiyatul xay la si yamut laysa ka tarbiyati xayin qad yamut su mboom li ma sarax ca la bëgg ne dundu ca ak ku ne ma ñàpp ma ne ca loola ñu ne ca di xam dara am na ñuy wax maarifa bi wax ay waay xamuñu al maarifatu billahi lay wax man de waxuma maarifa de bu ñuy tal sama ka nangam ay waay waaye ñi xamul luy diwaan de ñooñu moom xamuñu luy maarifa waaw maarifa bu ñuy lu ñuy tal sama ka jëla théorie na sama accam loolu kay ay waay loolu day ab jaam la waaye xaashahu moom yàlla teral na ma teranga ju ëpp jooju doomi soxna yi ay waay te ñoo dellu ci borom bi di waxal yàlla dëggam gi rek waaw ñi koy wax am na ci koo xam ne naan diwaan nangam nañu wax diwaan moo ne moom de jox naa ko dara te maa dem ba fekki ko ngir yërëm ko booba waaw muy tuñi ma jox ko dara mus sa sequb jéego ñëw ci man waaw man de maa ko dimbali ngir jëmmi sëñ Bamba ja
ñu jàpp ne ndaw lu jëm fenn la waaye waaw waaye laaj ba de moom ba tey day wéy de laaj bi day wéy de day wéy de bagage yi man de bagage yi mu jëloon ci mag ñi maa ngi koy joxe man loolu laay wote de xawma leen man waaw tasawuf dama ko dund dama ko jàng xawma leen du ma nax nit ñi de fasuma yéene trahir seen conscience waaw donc yaa ngi dem am na ci benn doomu kilifa bon xama ci lu yaatu waaw ñi tëdd Tuubaa nag ñoom mën nañoo bañ a xam ci loolu dara loolu moom dama koy recet loolu moom man saa boobu tëyuma ko keroog waxtaan keroog dama tàng ba si sëñ Mamour xam ne di waxtaan waaye kuy dund tasawuf dama tàngal tuuti kon ma jóg waaye man su ma jógee xaw ma nan laa koy lee waaye booba jóg dama dong moo baaxoon ci man ndax booba tàngoor ci ma am fiiraange gi ma am ci sëñ Bamba o yëngal na ma yëngal goo xam ne xam naa ne su ma waxee du ma am sago sëñ bi lay amul sago de sëñ bi na ma ñëpp ba ma ànd ak sëñ Bamba suñu diggante neex na lool neexaay goo xam ne moom bu bëri su ko leeral neexaay gi sant naa dana may wax di ma xamal di ma jox békk na ci man xam naa loolu daanaa wax kenn ni leen xam naa ne li ma leer mooy yàlla sopp na ma waaye li ma leer dëgg yàlla sopp na ma ab yonentam sopp na ma sëñ Bamba sopp na ma ko xarab keneen nag kooka moom te yëngaluma wax dëgg yàlla yëngaluma waaye xanaa kay njaboot gi ma àndal buñ dee gisante ko aka ku wax jëmee ci man lu dul noona fa ñoom ñuy waxanteeg ñoom ca ñëw booba loolu rek xanaa mooy metti waaye man day ku may saagaak ku may tagg lépp yam ci man loolu ci suba ngi la loolu demal ca kitaabu sidq bi Saïd al Xarras mooy musal gi rek waaw koo xam ne yëmali woo tagg ko ako xas kooku doxagoo man dama bëgg a dem de waaye mar naa de sama mar wi ku ko xamul xamoo ko maru xondoñ woowu ku ko xamul xamoo ko bi ma joxoon géej gi leer yëpp ma ne ko set ci tumatee mar ab tolluwaay la yàlla ma ko sarax doomi soxna yi ay waay tigre wuti leen wa baabullahi lam yakun murtajaa buntu yàlla bi tëji wudde xaside yi moom la xaside gi nga xam ne moom lay jàng te jàng tasawuf dund ko damaa dem wuti ndigal ci sëñ Saaliw 92 mu takkusaan ja suba gi laa ko jox ba takkusaan ja lañu waxante digal naa la ko ba mu ñetti yoon ci nekk secret yàlla ko so moom sarax muy rabbi bi maa ngi saraxu ma am ci ndigal moom lay guddi gu jot moom lay tijjee secret bi ma Cheikh Mouhamadul Mourtala jox sa zalika fadlullah yutihi man yasha wallahu sul fadlil asim joxaan nañ ma ci baatin xasida yëpp waaw ma jële ko ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké am naa tawfeex de secret xasida yi ma xam ci ay yëf yu bari yoo xam ne suñu borom moo ma ko baaxee kon ndaw ñi laaj leen sëriñ si la leen sëñ Bamba joxe woon na de xam naa ci dara bu wér ko gëstu xam ko tey jii rek am na ku may woo di ma laaj secret bañ joxoon maamam ma tegtal ko ci kër ga boo xam naa xel ci lu wér ne ma nga fa woon ba ma jey xam dara kon ma nga fa kon waaw xam naa ci doomi mag laa yaroo ci mag ñi waaw yàlla dong nga ma ñor loolu moom suñ bi dama bëgg mu leer nit ñi ku bëgg xajamal liggéey bi dana ca lottu de ak ma gëm yàlla waay la ilaha illallah ni ma ko gëmi daa wax kenn ne leen su may tëdd sama xol bi dara du ci fanaan du ma yàlla
ko bëgg yilif nag ci Muhammadu Rasulullahi dong nga may yilife man laa wax man génn na ci aada bu yàgg. kon day ñi nga xam ne wax ji met am na nuñ ko rabbawaate ñoo ko rabbaat ay waay tooñuñu ma yàlla lañ tooñ ñoo rabbaat seen mbokkum taalibe ñu rabbaati waxam rabbin wax xam ne baaxul ñu koy diglu it in jaakum faasiqun bi naba'in jëfandikoo wuñ ko pata ba yoon la yàlla waxoon ay waay su waay jub alkokiyu li mu wax lépp ci sëñ Tuubaa ba franc-maçon yi sax booba ñu may tëkku ay waay nit ñëpp xam naa daal nit ñi dañuy jëriñ ñu ci man gisuma dara ku yëngu moom daanaka waaw tuuti ku ci nekk xanaa dangay naqarlu xool ndax dangaa ragal dangaa bëgg a dund man nag sëñ Bamba damaa gënal loolu moom neex naqari la damaa gënal sëñ Bamba wax naa këllam bii lu ci nekkul usi naa ko wuti feneen loolu moom dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu sul fadlil asim bu ñëpp bayoon sëñ Bamba day tax jumaa ji gën a feex ci man loolu moom maa ko wax loolu mooy pas-pas ba dalika fadlullahi yutihi man yasha wéetal gi ma wéetal yàlla wéetal yonent bi alayhi salaatu wasalaam wéetal sëñ Bamba may na ma xéwal yoo xam ne xel daju ko loolu moom neex naqari la dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu sul fadlil asim kon maa ngi jéggalu ñëpp kon sëñ Abo xam naa ca xadaraam ba ma doon waxtaane ak doomam je sëñ As Mbakke doomam jama woowoon maa ngi leen di jéggalu suñu Mamadou Hamdi moo ma doon commentaire ci waxtaanam wax te la ma woon wax rek wax na ko moom it mu ma tënk woon waxam ne waaye maa ngi koy jéggalu ak suñu Xaadim moom nga inspecteur moom nga xam ne moo doon waxtaan ñëpp rek ak ñu fa teew ñëpp ak ñi nekk ci biir ñëpp ak sax ñi nga xam ne sax rabban nañ wax ji nga xam naa ne xaajatan fii nafsi yaquba xadaha ma ñëpp ma ngi jéggalu man ab suuf yaa ngi laa bëgg a doon ku may saaga ak ku may ñaanal ku may xarab ku bëgg ci man safaan ba ku bëgg ci man yiw ñëpp a yem fi man ñëpp a yem fi man ku jàqoon ñëw fi man lu ma la mën a dimbalee ci baati nekk saahir jëm waaw sa borom sarax na ma tudd boobu it sëñ Bamba jox na ma secret sangam booy ëf luy metti mu dal ne fa yi naaw loolu ci suñ ci mutal xadisalaw ci la jëkk xamee ne loolu am na dëgg soxna prométti mu ëffal ma ko waaye sëñ Bamba jox na ma loolu neex naqari la comme neex ak comme naqari sëñ Bamba jox na ma bam toogal ba xam tane la joxam di rek waaw man de jox na ma maa ngi ci toolen bii mu di ma jox yoo xam ne xel daju ko kon daal mi wa kon wasalaamullahi taala wa rahmatuhu wa barakatuhu ala ibadihi allazina stafa wasalaam. mbokk yi abonné leen ci seen chaîne Xalimag Yakhine TV ngir ngeen man di jot ci taalif yu am solo yii saay su nekk ak seen mbokku Serigne Bathie Touré moo leen di baaxe ay taalif yu ama am solo si xew-xewu dina ji waaye nag rawatina si njàngaleem Serigne Touba Khadim Rasoul ak njabootam gu tedd gile bësal ci bouton bi ñu bind s'abonner activer cloche bi sur toutes les notifications bu ko defee bépp vidéo buñ dugal nga mën cee jot ci sens yi